waaye salaam sama gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax waa gis nañ ne Pape Alé Niang génn na quoi génn na démb live boobu mu doon def ak Mollah Morgun indi na si ay leeral yu am solo ay leeral yu bëree bëri yi nga xam ne dund na ko foofu ci prison ba ak ne ko teg si ne ko dossier Adji Sarr bi ci waxati dañ ko tere mu wax ci dossier bii di dossier Ousmane Sonko bi ak Adji Sarr dañ ko tere mu wax si c'est que Pape Alé Niang daf ci xam lu bëri quoi daf ci xam lu bëri bu ñu gisee ne kii nii dossier bi lim ci xam dafa bëri rek dañ lay jéem a téye dañ lay jéem a tëj wala ñu teral nga wax si quoi mais loolu dañ koy ñaawlu xanaa dëkk bi nag nekkatul dëkk léegi ñëpp xam nañ ni demee ñëpp xam nañ ni gars yi dañu bëgg a sànkal pexe Ousmane Sonko ñëpp xam nañ ko mais lu ñuy xaar ci leeral affaire bi audio yi Baye MC jox na ko gaay mais waxuñ ci ba léegi duñ jeexal dossier bi ñu jeex quoi benn yoon wala ñu bàyyi ñu wax Baye MC mu balancé audio yi ñëpp jot mais Baye MC nee na loolu du ko def quoi nee na du publier audio yi loolu baaxul quoi bu ko publier rek yoon day dal ci kaw mais jégam yoon déglu na audio yi xam ne lii du dëgg dañuy tuumal Ousmane Sonko nii du dëgg xam nañ lépp mais lu tere ñoom ñu jeexal affaire bi mais si lay nekk di camlangal boobu lii dafa ñaaw billaay dafa ñaaw torop waaw Baye moom su ma nekkoon moom damay publier audio yi benn yoon quoi doo ma si góobee kër ndax dëkk bu mel ni Sénégal ay kilifa diine fees fi dell ñu fiy tuumalaate ay viol ak ay yu kenn xamul ci loo xam ne dara du ci dëgg ñaaw na torop jaajëf gaay maa leen di jaar bu baax bëgg naa jaajëf